Assalamu alaykum mbok julit yi mbok talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo bernde ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indil ben tuto bo xamanteni dessert lay nek lu né mën nga ko def donc mu nek kataif mom lañuy wax filo pâte à filo bi mom lañuy jël fejet ko ba mu sew ba mu melni vermicelle ñu daal di koy def ni lañ koy jaayé donc bo leen xolé boîte bi ci bopam sax dina len wan mën ngeen ci défar lu nek donc ñun tay benen façon lañuy défar fimi nek ni dañuy jël pat bi dal di koy def enfouré ko voilà légui dal di koy lak ci four bi donc pour lolu nak dina soxla fromage à tartiner donc mom la yoré fi ngeen gis ma yoré fi date yi nak pour ki nga xamantene par exemple mom bëgg na lu xawa sucré touti mën nako def dina soxla aussi sucre ou bien substitut de sucre pour ki nga xamantene par exemple mom du utiliser sucre normal ñu défar sirop bo xamné da fay nek ndox ak sucre dañ leen wan ñu koy défaré dina soxla aussi touti beurre wala ma jël diw ñor man tay xamna ni diw ñor lay jël muy nek beurre clarifié donc mom lañuy jël utiliser ko def ci touti citron ci suñu ki bi sirop bi comme ça nga xamni suñu paré ci lañ koy daldi xoj rek danaka da fay melni comme kuy défar rek baklava mais benen façon donc sans plus tarder duñ def rek loolu daldi commencer ci yef yi bismillah voilà dañuy dal di ñëw rek commencer nak fim nekk ni ubbi suñu pat bi comme lepp lay utiliser motax mo ma dag ko ni bu fekkone utiliser wu ma lepp dama koy dal di ubbi ndax nga xamni suma paré dina ko mëna tejaat encore voilà gis nga dessert bi mo metti wul deful dara rak tak nga jugé fi donc pat bi day ñëw day melni ay xoma mèche la xomal mu doon lolou lay ndiro la lay wax ni donc gis nga nu mu melni damay jël rek quantité bo xamné soxla bëgg na limay roulé nu muy toll par exemple gis nga bu ngeen di xol def mom lañu défaré won danaka pat bi mom lañu défaré won biñuy défar suñu ki bele amna luñ fi défone ci live show bi té nga xamni dañ ko défone ci four bi voilà dessert bu gëna simple ni té mën na nek aussi ndekki sax du dessert kessé même ndekki mën nako nek gis nga crème ki bi fromage à tartiner bi défuma ci dara dama ko jël nonu rek nu mu mel nonu kessé la jël rek dal di koy tek ba mu noy nga xamni ding ko meuna yeungal ni bu baakha baax ku am fromage ta à tartiner wala mu fekk dafa xawa dina xawa metti touti du jappandi mun nga jël sow aussi bo jëlé sow da ngay fexé ba xent ki bi ndox bi nga jël partie bu dang bi rek nga def ko donc ma dal di jël gis nga benn date lay jël ni dal di koy tek ci kaw envelopper ko wat ak fromage bi ndank lol c'est optionnel fim né ni bu lo nexé da ngay def ki bi rek dal di envelopper donc ñu dal di koy ñew roulé ko comme kuy défar nem bismillah gis nga ni rek la amul lenn lo xamné di ngi ko fi nek di ko ñep ñebal ak yoy yow da roulel ba mbax nga tek ñu essayer wat benen ngeen gis longueur bi yow yaay xol ku mu neex mën nga def ci ki bi ci fromage bi nga def ci sa ay vanille essence vanille ak fleur d'orange ak yoy mais ñun comme dañuy def ay safsafal ci sirop bi motax defuñu ko ci dañ ko bëgga baye mu simple ni mën na nek dessert nga wala ndekki wala njogonal par exemple bo paré nga bolé ko ak sa thé wala nga bolé ko ak sa mew wala nga xor rek leneen loko nga lek ko non kessé tamit ñaar yépp baxna gis nga dañ koy roulé rek comme ku doon défar nem gis nga mom aajawul ay nice aajawul dara
Donc ni lañuy def continuer rouler ba ñu ba ci kanam après ñu ñew bu ñu paré ñu wan leen inshallah nu ñuy défaré sirop bi ak ki bi aussi pat bi aussi liñ ci def voilà gis ngeen suñu ki yaangi ni rouleau yi nga xamné dañ ko enfourer mu ngi ni donc nga xamné dañ ko def muy kataif manam filo bi nga xamné dañ ko fejet donc mu ngi ni fim nek ni du lo ndirogum dara da ngay yakar ni ay pasta wala ay rasta yu tégéwou da donc dañuy dal di ñew su ku mu neex voilà pour ci corgi man di may dina dama koy défar diko duggal ci frigidaire bi donc ni comme nima ko défaré ni la koy jël duggal ko ci damay xol plateau bi nga xamné dina xaj ci frigidaire par exemple nga duggal ko fa ci sa congélateur nga bay ko ni dal di lal ben film alimentaire ci kawam congeler ko ba mu congeler individuellement so paré ma jël ko individuellement def ko ci ay mbous sou la nexé nga bolé yépp sou la nexé nga def par portion parce que bu boba ñom duñu décoller donc nga xamanteni yow bëss bokoy togg dang koy génné rek dal di koy bayyi ci biti nonu ba mu décongeler nga dal di koy duggal ci biir ki bi ci biir four bi donc légui ñun pour lak ko li ñuy def moy dañuy dal di ñew def ci comme lima len waxon sank damay def diw ñor wala beurre mi ngi ni su la nexé nga def jaune d'œuf mais man dama trouvé que ni da fay xawa metti touti diko ci diw dal parce que du gis ngeen texture bi nu mo mel ni daf lay indil ay jafé jafé mais ku am patience bi mën nga ko def nga xamanteni da ngay jël sa brosse rek diko ci brosse ndank ndank mais man dama koy def ni ak beurre ki wala diw ñor la yoré ni gis nga def ci assez libéralement parce que mo koy dolé dorer mais aussi moy tax mu gëna croustillant tamit gis nga filo mom mom moy pat bobu nga xamni dama ko jëlone lal ko diko diw ak te nga xamni da fay oyof oyof ba melni feuille mo nek ni bi mo gëna neex a travailler par exemple pour ko xamni novice la si travailler ak pata filo donc bi moy gëna neex a défar parce que da fay du la indil ben jafé jafé dal imperfection mom am aussi ñu ngi doon préchauffer suñu four à 350 degrés Fahrenheit moy nek environ 150 jëm 160 degrés Celsius té li ci neex moy bo ci défé beurre bi après daf lay permettre nga mëna bëss yenn yi ci kawam ci sen kaw dal nga xamni do am ki yu taxaw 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 yu bari ni donc c'est ça bu la nexé nga jël ko bëssaat ko ni ci kawam gis nga mu togaat ci kawam ak yooyu mais man ça ne me dérange pas du tout léegi ñu daal di koy dugal nii donc four bi tàng na dañuy dem rek enfourer ko bàyyi ko fa ay 20 minutes yooyu jëm 25 mais man su ma yeggee ay 20 minutes rek damay commencé di xool bu fekkee maa ngi koy xentu nag tamit ma commencé yëpp a ngi dépendre sa four nu mu tàngee donc ñu daal di def loolu après ñëwaat ak yéen incha allah voilà famille donc dañuy ñëw defar comme li ñu waxoon sànq suñu sirop bi muy sirop simple simple sirop léegi li pour loolu dañuy soxla sucre quantité sucre bi ngay def moom ngay def aussi quantité ndox donc man lu tuuti rek laa si soxla soxlawuma lu bari donc ma yore fii benn kopp bi pour sucre ma def si kopp bi pour ndox dinaa soxla essence vanille dinaa soxla eau de fleur d'oranger dinaa soxla aussi tuuti eau de rose parce que man sama eau de fleur d'oranger saful bu baax moo tax ma koy mélanger lii nga xam ne dina ma jox vraiment kii goût bu neex a neex a neex mais ku am fleur d'oranger bu neex mun nga utiliser loolu kese bu fekkee amoo eau de fleur d'oranger mun nga utiliser eau de rose muy rose water mun nga ko def dinaa si def aussi tuuti lem ki nga xam ne par exemple moom bugul utiliser sucre ou bien substitut de sucre wala lem rek la bugg a utiliser mun na def lem aussi donc bu boobaa dafay xaw a gën a wàññi quantité lem bi du def par exemple benn kopp ndox benn kopp lem dafay wàññi lem bi tuuti rek selon si guwam daal donc mu ngi noonu léegi li ñuy def dañuy jël suñu casserole ma sotti si ndox bi bismillah sotti si sucre bi jeex na dem teg ko ci gaz bi muy tàng ndank-ndank ba mu seey parce que li ñu soxla rek mooy mu seey te bu seeyee mu nekk si kaw chaleur quoi mu am toujours chaleur loolu rek moom mooy sirop simple buñ demee ba seeyal ko ba pare léegi dinañ ñëw après incha allah wan leen nuñ koy nuñ si yokkee suñu yeneen ingrédients yi parce que yooyu damay bàyyi ba fay gaz beeg yépp
ma daal di ko si def excepté lem bi. Lem bi moom après là ko bu commencé essayer rek ma def ci lem bi inshallah. Voilà, gis nga suñu sirop bi ni lay mel. Bo si defé lem mo koy def ni, mais su fekké defo wala substitut lem bi mo koy def ni. Bu fekké ni defo ko si dafay wéx tal, ça dépend si ban sucre nga utiliser aussi. Donc ma jël ko dama koy transvaser fi rek pour ngeen gëna mëna gis limay def. Bismillah. Voilà. Légui defon na si aussi pincé de sel, toujours li ma len di wax boy defar surtout lu sucré. Bo si defé pincé de sel da fay relever goût bi. Donc ma dal di def touti, defuma sax couvert pour rose, eau de rose bi tok la si def parce que dafa fort. Légui nak eau de fleur d'oranger bi mën na def couvert bi bam fess. Bismillah. Voilà, def si aussi suñu essence vanille. Voilà, légui bu la nexé nga yem fi, mais man dama si def citron. Ñaari yeuf li muy def moy citron bi de 1 parce que defon na ci touti ci kaw gaz bi, mais damay doli wat fi. Bo si defé touti citron rek ci ce sirop simple, li muy def day tax du cristalliser, parce que xam nga même concept bi ngay défaré aussi bo don défar caramel, même chose ngay def. Légui nak bu féké caramel la da fay am tendance di cristalliser té yow lolou ngay bañ ci ki bi ci sirop bi, motax ñu ci def citron bi nga xamné da fay éviter lo. Voilà, yeuf yi di ko def. Voilà, donc li paré na sirop bi, paré na dañ koy tek à côté nettoyer, donc xaar ki bi paré suñu rouleau yi bu ko défé nak après ñu dal di ñew wan len nuñ koy assembler inshallah, ak aussi ku mu neex lan nga koy bolel. Voilà mbokk julit yi, mbokk talibé, gis ngeen suñu ki rouleau yi ñi defoon non yukataaye fi mu ngi ni nga xamanteni dañuy def ci bir date daldi défalé ci bir aussi fromage à tartiner. Ku amul fromage bo amé tandarma kessé mën nga def tandarma, lolu tamit mën na nek nga jël ko rek rouler ko ci bir. Donc ngeen gis ko ni su paré ni lay mel. Légui li ma len waxon di ngeen fateliku sirop bobu ñu defalon instant bi nga koy indi nak légui daldi koy suuy ci kawam yépp bamu ki toy nga xamanteni da koy nan. Lolu moy neexal ki bi, lolu taxone defuñu ci sucre, defuñu ci dara. Donc mu ngi ni bismillah. So paré bo buñ ko boko défaré ba paré da ngay tégalé touti sirop ci côté bi pour nit ñi buñ koy lek inshallah mën ko bolé ak mom. Oh gis nga bu tangé nga koy def, su féké ni tangay bi rëcc na la, li ngay def moy sirop bi ci bopam ngay continuer bay ko mom ni mu tangé nonu rek nga soti ko ci yef yi. Mais ma sha Allah day def si dal rek, mais xet bi la la wax ni bi dal mu ngi non rek. Voilà ñu def touti. Légui nak su la nexé nga bay ko ni, mais ñun dañ ci ñew def touti pistache biñ fi amé won rek mu déssoon fi touti rek la ci am, gis nga bare wul. Donc bo xamni dañ ko walon pistache bu moko, donc ma jël ko rek juste pour décorer ko. Donc li ngeen xamé ko toujours si côté togo ki Middle Eastern manam asiatique ki naka lañ koy waxé arabiek yoyu nari marocain yek turc ñom ñep dañ koy défar, am nañ ci seeni version quoi. Voilà bu la nexé après nga saupoudrer ko ak ki ak nan la tuddu ak sucre glace, mais man ni rek la koy bayyi ni nu mu gëna simple ni rek moma gënal. Wa kon nak mbokk julit yi, mbokk talibé ak képp kuy safo berndé rek seen émission mi ngi won ni ñu indi loon len kataif mu nek ben façon dessert wala ndekki bok pâtisserie bo xamanteni ñu ngi ko doon def tay ji daldi def ci bir date ak aussi fromage à tartiner di len wax ni essayer len ko neexna lool machallah, di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xéetu tuto, di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah.